yaay si xol lay jóge ki la bëggati ba mu teela nelaw wax ko war na la def ay waay bu leen foo ak mbëggeel yaay si xol lay jóge ki la bëggati ba mu teela nelaw wax ko war na la way amatut billaay way amatut ndax bu njëkk mag ñi dañ daan way nga toog di déglu yàgg sa doom nga ci jàng sa doom di jàng waaye way léegi mënuma comprendre ah xam nga way bu demee bay tasum réew ba ko jot na si xam nga bu naan njàpp soo tas na réew mi bu nekkoon lu ko jar sax garaawul waaye li yomb doo ko figatee njàpp soo cëwrigin lii tasum réew ah c'est terme non mënuma comprendre am fay dafa war a am jàng waaye mais ku wax ci way wax ci journal yi way léegi journal yi léegi c'est parce que bindatun ay doomu aadama ñooy génn di wax en direct si oui d'accord ça c'est bu yàlla ne waaw léppay changé oui d'accord si Ndiaye sama ok oui xam nga yow oui Ndiaye ba nga jógee Europe ba tey da nga mel ni ku xaw a tëppër nëpp oui ndax Europe ak fii bokkul quoi waaw d'accord léegi oui Diop xam nga man àdduna bi fi ne lu ma ci gën a neex mooy maam ñi teel a dem man laa yërëm man lu ñi teel a dem oui d'accord ñi dem te fekk woon nguuru bees ki voilà oh c'est parce que d'accord xam nga tey oui weer bi dafa dee ma jot sama salaire dëgg la dégg oui ma xool maa ngi daan dépassé 250 000 250 000 francs waaye ren oui bi ma paree weer wii 50 000 laa joxe vers bii nga fexe 50 000 waaw xanaa loolu système bu bees bi la système bien sensé d'accord c'est système bi xoola xam nga lu ma ci gën a neex oui sama jabar ni ma 50 000 yi dafa ëpp ci weer wi nee na ma léegi oui système bi sensé na 25 000 ngay joxe dépasse bi mat at yëpp oui d'accord Ndiaye ndax bi ma fi laataa ma fiy jógee di dem Europe man oh c'est parce que c'est drôle oui ok yes mais man it laataa ma fiy jógee di dem Europe c'est journée bi 500 000 laa daan frais waaye léegi bi ma ñibbisee fekk système bi changé 500 francs si laay dépasse si laay jox xale yi ñu jàngi si laay fay école fourniture si laa koy jënd saako ceeb si laa koy jënd moo bëggee dégg mon fils attends rang mon fils de focus ñoom ñoo daan wax naan focus boy rang même père dëgg la mon fils je suis demandé les doj ah bon hey you nay oui man Ndiaye booy bi dama ko bëggoon a embarquer mu dem États-Unis sa bombe ya ndax ni mu daan sànni xeer vur tip oui léegi réew mi xam nga fu mu toll fii maanaam réew mi léegi fii la toll ay sànni xeer yi nii non weesu nañ loolu ber léegi dañaa dugg pour des garab waaye yow léegi foofu la nekk
du nekk ci cour des pas. te naa la wax leen nag. léegi yow booy da ngeen a dugg cour des grands bàyyi na ci cour des petits. non waxuma loolu père. ah c'est juste dama leen a bëgg a xamal rek. mooy que toog muy dox. léegi dafay jóge. toog muy dox. dafay jóge. ah dafay jóge kay. ah yéen du ngeen seetaan télé. ñu war a fay nag suñuy journal parce que dina retraité. yow dañ lay fay père. Jóobe bu nu fontoo laa la wax dégg nga kii lim la wax nee na toog muy dox dafa jeex nga naan ay journal nun kay nun ñu retraité kay waaye dina. père kay daa mel ne dëgg quoi. mais pardon Abdallah si toog muy dox la bokk ndax mu ngi continué ba léegi yaa xëy. neex bi. li lay waxati père man mu toll yow nga naan Abdallah. quelle question Abdallah moomu mu tudd laa fàtte woon dégg naa Real Madrid day football ak Barça. zool ma foofu. père baal ma wax la leen. dugalal ma foofu. père taxawal. waaw man Jomaay mooy sama sëriñ. waaw te nee na Abdallah dafay jóge moo tax talatuma ko. père teel ma wala. non mon fils. non Diomaye garaw de libéré waaye mais Abdallah c'est ci dépasse Abdallah c'est vrai. oui. ah mais Ndiaye ah booy bi fekkee ma président ni leen bëgg a toog ci réew mi. oui. yow man damaa war a dem fële. d'accord. mooy Mor Dame. moo xewle. Mor Dame de. léegi fa laay dem kaañe yi dégg. d'accord. su ma ñëwee. oui. ñu dem ci Asu. dégg nga jàng ko foofu. oui Asu. d'accord mais ba ma àggal sama soxla bi. Sénégal ta tàng. yu nay. waaye suñu dëkkandoo yaa ngay reyante non ay xeex bee ko métti yow bàyyi ma seen ni bàyyi dëkkandoo yaa ngi reyante suñu dëkkandoo yi ña ngay xeex bu métti bàyyi góor nekku fa benn jigéen doo ko fa nekk àddina àdd bay bëgg a dee bàyyi ma seen ni xanaa yow doo dégg suñu dëkkandoo yaa ngi gàjjal mattante wurante dégg naa sax nee na ko dégal ko fi Tuuba nga xam ko ko te seen jëkkër yi dañoo voyage. Ra. ah. lan mooy dégg. nopp mooy dégg. d'accord. lan la ci li wuti. li may wax ak yow faale woo. ama sama soxna. boobaat da ngay lire journal te xam nga ne nag dëkkandoo jàmm ca gën dañuy ñu ngay rayante bàyyi ma sëy te seen jëkkër ji dañoo bayaat te xam nga ne boo nee nii seen leen boobaat doo jóg àtte nii yow baay mais Ra. comment tu vas. ah. Ra attewuma. waaye sa dëkkandoo yeex di. xam nga lu ma lay xamal. réew mi fi mu toll nii. seetaan xeex moo fi gën atte xeex. te seetaan sa dëkkandoo yi ñuy rayante baay. ku wetti nga laaj. lan lañ lay laaj. xoolal lii. ku ma la gaañ. sa ci jamono la seytaane. fekk la deux gos ñuy cokki. ma ne damay arrêté. naka ma téye ndigal xale bi. di ko xëcc xale bi génn na ma kuy mbëkk kuy mbëkk. waa baay lii tiyaaba la rek. nga atte xeex lu gis tiyaaba la ndax boo leen séparé wu loon mën nañoo rayante. d'accord mais Ra. est-ce que xam nga lan mooy tiyaaba. tiyaaba mooy atte xeex. non tiyaaba tubub ceeb la. te ku ko dank sa gimiñ nga koy dugal. ginu ma la sa yeey. waaw ba doo atte sa dëkkandoo yi journal bi gën a sa dëkkandoo yi man moom dinaa leen atte lu ma si góobee dinaa ko. Ra. ak lu ma di xam bu ma xalaat. d'accord.
Mon fils, c'est Keter là. Lii aw jaajëf. Mañam doko lu ko jante da lay mat nga dee. Mañam xana yow mënuloo doxaan. Oui d'accord mënuloo doxaan ndax li nga wax ak xale bi ko mën a doxaan du ko wax. Oui dana tëb. Mañam xale bi waxuloo ko tax mu cëb xam nga lu ko tax a cëb 20 000 francs attaaya ko ko jox mu cëb. Pardon. Mañam non Mañam non maîtrise sa parole non mais non maîtrise sa parole non c'est mon père mon fils c'est mon père non mon fils mais d'accord pardon c'est le gars ka met ngay conseillé nit ki mu mer xam ne kii mënut a doxaan ndax doxaan dafa am ay sax ndax bu njëkk booy gisee gel nga bëgg ko da nga naan ko mon fils dama la gis bëgg la loo ci xam mu tontu la nga ne ko mburu ñaata bopp lay am mu ne la ñaar nga ne ko benn bi yow benn bi man nga ne ko gerte xottu ñaata doom moo ci nekk mu ne la ñaar nga ne ko benn bi yow benn bi man nga ne ko doomu gura soo ko tojee nan lay doon mu ne la ñaari xarit nga ne ko benn bi yow benn bi man. Mon fils, bienvenue. Ma bonne papa, dans les balles. Pardon? Papa Lodig. Eh, mon fils, Manila, on est des jeunes. Le 10 mois à 2010.
dans les balances. Attention. Oui. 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 D'accord. Non. Yàlla dafa dogal bi ma toogee di lire sama journal bi dama see gis sama waaj ma doon ko ramul amas Cheikhou Bassirou Diakhaté kooku moo daan wax mon fils dans moom laa doon ran amas waaye par rapport toog ak xale yi jigéen yàlla taxe oui oui non xam naa dent blanc mooy bi nga takk boo siree ma di ko gis mais oui ma ceci demande c'est l'histoire comment tu vas mais dama la laaj non oui mais histoire bi jeex na wala jeexagul mais d'accord comme yow yaa réglé fii baal ma réglé ji foofu waaye ñi waaruwuleen lu tax góoru tey koo si jàpp rek mu lay tegal lay waaye ginnaaw da ngay àtt ji histoire bu rëy mu ngay sama diggante yow da nga fekk ma si biir néeg bi